asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi yéen yi bàyyee xel Salam TV ak Ngoundiane Info TV ñu ngi leen di nuyu waaye mën a nekk di leen ziar bu baax di leen ñaanal jàmm ak salaam tey nag ñu ngi ñëw rek ginnaaw coow la xew ca Ngoundiane depuis démb jëm rek ci wàllu produit boobu ñu doon coow ñu bëri dégg nañ ko démb ak tey ñu war a indi ay leeral bokk wala bokk dénk suñu micro kenn ci njabootu monsieur le maire di Isma Tine mu war a indi ay leeral ci coow loolu ba tax na tey jii ñu ñëw jàkkaarloog moom dénk ko suñu micro Isma ñu ngi lay nuyu. waa Salam TV maa ngi leen di nuyu bu baax waa Ngoundiane Info TV maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu wér a wér gannaaw bu ñu leen nuyoo te dalal leen fii dañuy jël nuyoo rek commencé ko ci waa population de Ngoundiane mag ndaw góor ak jigéen di nuyu ñëpp di ziar ñëpp tey gën a feddale suñu kóllëre ak suñu yaakaar rek ci Ngoundiane ak waa Ngoundiane. ginnaaw bi nga nuyoo matale boobu coow li xam nga ko wala bokk ñëpp nuñ ko dégg rek ci la ñu lay wuñu lan moo waraloon dem bu coow li ca biir Ngoundiane. merci je pense que liñ ci wax rek lu simple lay doon dem ci dimanche bi comme ni ko ñëpp déggandoo ñun aussi ñu déggandoo ko noonu dafa am benn convoi de 66 camions di soloon nitrate d'ammoniac ñëwoon au niveau de Ngoundiane wala boog defoon entrée à Ngoundiane waaye problème bi fi mu nekk rek wala ñàkk a dëggoo bi fi mu nekk mooy avant ñuy ñëw amul waxtaan wala déggoo entre ñoom ak la mairie de Ngoundiane ni avec les autorités administratives ni avec les autorités politiques loolu nag bi ko waa Ngoundiane yëgee xëy na ñu bari wax nañ ci ñu bari alerté nañ ci mais le maire en question également en tant que premier magistrat de Ngoundiane en tant que premier défenseur intérêt de Ngoundiane yàlla def moom foofu la ko fekk ci dimanche bi mu ko yeggee comme tout le monde ci la woote daar les autorités concernées muy d'abord la gendarmerie de Ngoundiane le sous-préfet le gouverneur de Thiès ak également ki nga xam ne mooy le responsable du produit y compris la population de Ngoundiane yàlla def bi mu wootee réunion au niveau de la mairie dafa woo directement le sous-préfet pour xam également ndax moom il était au courant ou pas waaye suñ jëlee loolu yëpp suñ ko tënkee liñ ci gis rek mooy nii maire nekkul woon au courant nii la gendarmerie de Ngoundiane nekkul woon au courant nii le sous-préfet de Thiénaba nii le gouverneur de Thiès ce qui veut dire que lu jóge ci kaw la rek dal ci suñu kaw loolu première leeral beneen bi comme maire yëgu ko woon waaye fekk na ko fa ba mu yëg je pense que wax bi yëpp foofu la war a teg maanaam ba mu ko yëgee ban décision wala ban taxawaay la ci am est-ce que dafa jóg ànd ak intérêt waa Ngoundiane wala dafa jóg def leneen loo xam ne waa Ngoundiane namuñu la ñu ciy sant yàlla bu baax nag d'abord di sant la population de Ngoundiane comme ni ma ko waxee mag ñi ndaw ñi góor ñi ak jigéen ñi parce que suñu remonté à l'histoire je pense avant ça le dimanche am na ñi ci jëkk alerté à travers les réseaux sociaux am na ñi ci jëkk alerté à travers WhatsApp kon ça veut dire que Ngoundiane déjà am na ñu nekkoon au courant mais peut-être information officielle lañ amul woon bu ma nee ñuy remercier la population de Ngoundiane nag c'est par rapport à leur maturité ndax li nga xam ne dafa jóge ci kaw di ñëw ci Ngoundiane ci ñun yépp li ñu d'accord mooy baaxul ci wàllu santé sociale lu waa Ngoundiane li ñu war mooy ñu ànd xeex mu jóge foofu donc nit ci waa Ngoundiane àndee ci dal tey te déglu autorité bi loolu lañ ci rafetlu waaye beneen rafetlu biñ ci am rek mooy taxawaayu maire ndax amaana amoon na mu nekk feneen autorité ba fa nekk du ñemee sax nga ndax nag li jóge ci kaw ça veut dire que am na ndogal bi mu ci am li jóge ci kaw ça veut dire que am na kayit yi tax mu mën a ñëw ci Ngoundiane mais courage bi mu am ak fit bu mu am ak jom bu mu am pour mën a taxaw ne leen lii du fi ne na ngeen ko gën
dans tout le périmètre mondial kon loolu lañ ciy rafetlu te loolu dañ ci ànd ak moom jàppale ko ci ba loolu vraiment mu jóge mondial ndax loolu rek mooy ñun ñëpp suñu intérêt. voilà dégg nañ leeral yi ak jaajëfal yi nga jaajëfal population de Ngoundiane ndax mën nga ñu leeral fii ñu toll ndax ban nouvelle nga ñu jox ci stock boobu fu mu toll nii génn na périmètre Ngoundiane wala ba léegi mu ngi sur place. avant may ñëw sax ci génn naag génn bi damay leeral tuuti stock bi d'abord li ci mat a leeral mooy parce que am na benn projet bi ñu jëkkoon wax Ngoundiane du mel noonu waaye li ci mat a leeral rek mooy bokkuñu lale projet la woon malheureusement ba Ngoundiane jógee xeex ko maire ne leen du benn doomu Ngoundiane jógee ne bëggul mu nekk Ngoundiane du ma ko def kon bokkuñu bii nag la jóge ci kaw la ñëw si Ngoundiane fan la jóge nag port la jóge port autonome de Dakar. stop foofu lañ ko stocké woon. stop donc wax naa ne projet bi port autonome de Dakar la jóge parce que foofu lañ ko stocké woon mais dafa demoon ba encombré foofu waa douane ñoo sommé le propriétaire pour mu jële ko foofu yóbbu ko donc ki ko moom nag c'est un espagnol société mu ngi tudd Xlox donc produit bi n'était même pas destiné à Ngoundiane Guinée la waroon jëm waaye ki moom entreprise boobu représentant Sénégal mu ngi tudd monsieur Ndiaye pourquoi nag mu waroon dem Guinée jaar Ngoundiane loolu tam lu mat a leeral c'est parce que xëy na avant 2009 am na benn stock bi ñu fa délimité woon wala délibéré woon kooku nag da doon liggéey di def ay activités en un moment mu dem Sierra Leone defatul benn activité xëy na comme ñib si nag gis na benn marché droit nag moom mu dem engagé ko donc loolu moo indi kooku bëggoon ko indi au niveau de Ngoundiane ci autorisation yi ñu am ñaar benn bi mooy autorisation de convoyer maanaam oto yi motard yi leen di jëlee port ba indi leen fa ñuy def autorisation boobu waa douane ñoo leen ko jox autorisation de stocker maanaam fi ñu koy wàcce boobu waa service des mines et de l'environnement de Thiès ñoo ko jox donc soo xoolee kon ci ñaari autorisation yooyu ni gouverneur ni sous-préfet ni gendarmerie de Ngoundiane ni le maire de Ngoundiane kenn nekku ci woon ko mais nag ñu bari xëy na comprendre ñu loolu. voilà ba lay tontoo suñu question bi ndax produit bi génn na Ngoundiane wala ba léegi wàcce nañ buñ nañ ko wàcce Ngoundiane. produit bi démb décision bi ci maire jëloon. mooy nañ ko génne automatiquement lépp lu laale Ngoundiane mais comme dimanche lañ nekkoon te administration tam dafa am nu muy doxe parce que comme c'est un produit dangereux pour mu convoyer waat ko yóbbu ko feneen faw mu am autorisation de sortie maanaam autorisation de convoyage mais faw mu amaat aussi autorisation de stockage te dimanche xam nañ administration Sénégal bu liggéey loolu moo tax ñoom ñu ñaanal ñu may leen dimanche bi pour lundi ñu xëy régler lool mun a dem donc tey lañu waroon dem ba fii ñuy wax nag jokkoo bu ñu ak waa Ngoundiane waaye li ñu jàpp te maire nekkoon taxawaayam mooy au plus tard tey dinañ ko génne Ngoundiane xaw ma nag fan la jëm waaye seen destination officielle mooy Guinée li tax nag mënagul dem Guinée directement mooy ci nawet lañ nekk te xam nañ les routes ne sont pas du tout praticables loolu moo tax moom mu demandé woon peut-être 2 mois la signé woon ak ki nga xam ne moo am marché bi marché bi mu ngi tudd sax société boobu Informine foofu la ko war a stocké 2 mois lañ signé woon pour nawet bi su jeexee mu yóbbu ko Guinée ñun nag lañ ñu ci soxal rek mooy taxawaayu maire nag génnoon du jaar fu ñu ko yóbbu nag loolu moom ak ñam fay def waaw. Isma ci lenteur administrative yi bu ñu déggee il faut mu am autorisation pour mu am fu mu dem avec les lenteurs administratives est-ce que yaakaar nga loolu mën naa nekk ci lundi bi wala comme ci ñaari fan rek ñu mën a signé yow. non loolu lu gaaw la il suffit moom mu jaar fi mu jaarul parce que déjà dem d'après information yi ñu am foofu yëpp woote waat na ko mais ñoom ñoo ko ne du ñu liggéey dimanche na xaar ba lundi mu ñëw ñu réglé ko ay kayitam. ñu bëri ne yëf yi dafa mel ni laale nag projet bu njëkk ba parce que nee nañu ci ay xibaar yoo xam ne daal vérifié wuñu ko à 100% mais am na bateau bi nekk port
am na fa presque 6 mois alors que projet ba ci 6 mois la kii woon te même produit moo ñëw Ngoundiane mu mel ni benn bi la. loolu ay waxu politicien la parce que xam nga Ngoundiane nag suñu malheur mooy souvent ñi ci ëpp dañuy gis dëgg bàyyi ko du tambambaalu ci leneen quoi. xam nga yow affaire bi fi mu commencé bëgg lu leer moo tax te yàlla defuñu suturaal sax boobu suturaal maire ba mu fekk ko Ngoundiane bëgg lu leer moo tax réunion publique la def mu am ñu jóge Dior ñu jóge Saameen ñu jóge Pay ñëw teew si mu woo directement li sous-préfet ñoom ñuy dëkk kon xam nga loolu ku bëgg lu leer rek moo koy def. beneen bi li ñuy wax projet bale ak bii bokkewul projet bale la ca maire waxoon taxawaay boobu lañ ci am benn doomu Ngoundiane bu ne du fi amee te boobu ba léegi fañ waxoon foofu la lay ne ku mu neex demal ci si ko ay ngeer kese nga fay fekk ak ay xeer kon loolu ay waxu caaxaan la c'est important nga souligner ko parce que am na sax ñi ci wax ne camions yi du 66 mais 100 camions la bay dem bay wax sax plus de 3000 tonnes mais 3000 tonnes ak kali lañ ko délibéré loon en 2009 xam nañ ne 3000 tonnes xëjul foofu fan ngay dugal 3000 tonnes ci carrière yi xam nga loolu ay caaxaan la donc ñu bañ a def amalgame entre la nga xam ne passé na te tombé na à l'eau déjà loolu kenn waxat ak lii nga xam ne lu bees la ci kaw la jóge ñëw dal si tuuti tey kañ Ngoundiane yëpp dafa war a maase tàcc le maire ci fulla bi mu am ci taxawaay bi mu am ba ne leen lii du fi amee na gën a Ngoundiane ndax nag suñu waxantee dëgg rek am na ci yeneen communes ya nga xam ne su fa demoon dañ koy wàcce force ndax amuñu dayo bi matuwaay bi wala relation bi nga xam ne ñeme nañ dévier autorité état. voilà li ëlëm Sénégalais yi wala boog li ëlëm population de Ngoundiane mooy naka la ñu mën a jëlee produit bu mel noonu ak ki nga xamante ne moom moo joxe lieu bi ñu war a stocké produit bi kooku noonu lan la sekk ak waa commune de Ngoundiane. xam nga wax naa la ci autorisation yi autorisation de convoyage douane moo ko am ku ne ak sa cer douane fi ñu yem mooy na produit bi gën ñu jox leen autorisation boobu le service des mines et de l'environnement de Thiès moo umb maire yi nekk foofu moom moo joxe autorisation pour ñu stocker au niveau de Ngoundiane problème bi nag foofu la ne parce que administration c'est vrai c'est des démembrements waaye nag dafa am loo xam ne nit ki moo ko moomal boppam ak lu état am Ngoundiane dafa am loo xam ne autonomie moo ko moomal boppam tey par exemple vous êtes de Tassette am ngeen maire Mamadou Diaw mooy seen kilifa waaye am na loo xam ne ci seen biir kër yow yaay kilifa donc foofu la problème bi amee ça veut dire que y a une légèreté administrative parce que service des mines avant ñuy jël benn ndogal waroon nañ jokkoo avec le maire mais du yem ci maire sax parce que waroon nañ jokkoo avec la gendarmerie le sous-préfet et le gouverneur de Thiès parce que ñoom ñëpp ñoo c'est des dénominateurs comme ñoom ñooy liggéey. xam nga bu ñu waxantee dëgg le maire a tous les pouvoirs pour def ko waaye nag am pouvoir bokkut ak am légitimité population bi ñoo ko yore te maire depuis 2009 mu ngi foofu ay kilifa ñu ngi Ngoundiane famille ñu ngi Ngoundiane man mii di wax yow yi di wax kii di wax ay seen famille ñu ngi Ngoundiane xanaa ñun ñu ñàkk fayda maire su ko naroon indi ñun ñii ñoo koy jëkk a wax ñun kat Ngoundiane lañ am ça veut dire que loolu du am li am kañ mooy des gens de mauvaise foi ñoo ciy déem a dugal yëfu politique et je l'ai dit politique soo ciy dugg faw nga xam lan la d'abord c'est un projet de société bu fekkente ne yow mii yaa ngi dugg ci politique te amoo lenn loo xam ne mun nga ko proposer sa askan amoo lenn loo xam ne mun nga ko jàppale sa askan wala nga won leen yoon boo xam ne suñ ci jaaree niveau bañ nekkoon dinañ dem beneen niveau mieux ko nga toog mais buñ jàppee ne politique sos la fen la rambañ mais dans quel monde nous sommes te wax dëgg si yàlla Ngoundiane nag xamuñu loolu ndax dafa am loo xam ne moo ñu boole ŋànkuñu muy mbokk muy deret muy suuf nawet su jotee ñun ñëpp ñooy daje ci àll yi loolu ci cadre suuf la xew su jotee ñun ñëpp ñooy daje loolu ci cadre mbokk la ci cadre deret la te ak lu ñu def politique ak lu ñu
am ay divergence loolu moo ko njëkk te loolu mooy mujj moo tax ñu ciy bàyyi xel ndax c'est vrai gis naa xëy na sax du ma wax ci nitam waaye gis naa de façon générale am na ci ñi may félicité parce que am na ay ndaw yu responsable yi ci alerté ñu nangul leen ko te ñooñu sax damay cité seen tur par exemple le jeune Moussa Ning de Thiangaye wala le professeur Moussa Ning ñu koy wax le serviteur. Le président des collectifs ànd defar Ngoundiane. exactement moom mooy ci Facebook moom laa jëkk a gis mu alerté ci mais il l'a fait de façon très responsable mais kooku dañ ko koy nangul kooku da ngay jàpp ne kooku bëgg na Ngoundiane parce que gis na lu ñëw baaxul mu teel cee wax. am na le président du collectif xaw ma pour la défense des intérêts de Ngoundiane muy le jeune Fallou Tine de Sall kooku aussi def na ci communiquer de façon très responsable dañ ko koy nangul mais lañ nanguwul kañ yow mi dem toog fa la neex def say tuuxu du nag dajale say saako fen ba mu fees nga ñëw di tuur leen am askan mais nit ñi yeewu nañ yeewu boo xam ne li nga leen di wax fa nga koy waxee la ñuy xam ne li ngay wax dëgg la wala du dëgg beneen bi nit da ngay am respect ci nit da ngay am cër ci doomu aadama parce que nit nag yàllaa ko jëkk a cëral te ka nga xam ne ba ko yàlla di defar fekke woo ko taggu la boo ko jéemee yàq da ngay yàqu rek te la réalité politique donc Ngoundiane aujourd'hui mooy am na ci ñoo xam ne ci mbay jon rek ci la ñuy dund maanaam seen liggéey yëpp mooy tàqal leen mbay jon tilimal leen mbay jon yàq leen dër mbay jon ci loolu lañ leen di fay xam ngeen bu baax ñu may wax ci loolu lañ leen di fay kon donc événement yi su amee c'est les mêmes personnes ñoom ngay gis ñuy def ay audio di saaga di wax mais fii koo saaga da ngay saaga sa bopp rek parce que ñun ñëpp ñoo bokk soo taxawee ne en tant que autorité même soo ko joxul cër en tant que sa mag en tant que sa kilifa mais nga jox cër institution bi nga taxaw ne day kàcc waa yekkatil beneen loxo nga ne sa yaay day kàcc wala sa papa day kàcc nga def ko ci sa kanamu ay rak wala say mag ba xool xam nga faw ñu joxante cër fii ku mu neex nga jël sa téléphone def sa vidéo def say saako saaga sànni mais dafa am lu ñu différencier loolu nag mooy yar mooy teggin mooy taalibe te Ngoundiane yar lañ ko xamee jom lañ ko xamee fula lañ ko xamee fit lañ ko xamee la preuve ñun ñëpp ñu ngi Dakar est-ce que mos nga dégg Ngoundiane ak li ko war sax bu laay wax Ngoundiane zone de Mbousnakh chaque jour ngay dégg ay agresseur ay agression ay reyante mos nga ci dégg doomu Ngoundiane mos nga ci dégg doomu Mbousnakh c'est parce que yar bee tax façon colin yi ngay gis souvent di nga ci gis doomu Ngoundiane parce que yar bee ñuy différencier fekk fu ñu dem nag yar boobu suñ ko mënul wone wax dëgg da ngay def leneen rek loo xam ne da ngay gàcceel say askan da ngay gàcceel sa famille waaye nag je le dis et je le répète boo taxawee ne Massamba day kàcc yëkkati waatal beneen loxo nga jaarale ci sa papa wala ci sa yaay nga wax ne day kàcc nga xool ndax neex na wala naqari na xamante nañ de parce que ñàkk jom paasewul yow liggéeyoo xëyoo gontuwoo lu dul du wër rek naa yàq deru jàmm et de grâce je vous le dis bu ñëwoon sax bu amoon jom tuuti ñëw Ngoundiane Food est là du publicité mais Ngoundiane Food est là xam naa sax liñ fiy def mënu ko waaye mun na xoli pomme de terre au moins mun na xoli soble ma boole ko ñi nga xam ne ñoo yore responsabilité boobu ñu jël ko wala yaasin weer su deewee même su dee fukki dërëm sax ñu fay ko mu lekk ko dina rees ci bopp ci biiram mu xam ne lii maa ko liggéey waaye yow yàqal dëru mbay doon waxal ci mbay nii waxal ci mbay bi à la limite mbay amul ay mbokk am nañ cer lool ci famille nag ndax relation yi ñu am ak famille bi relation yi ñu am ak ay rakam ci ñi ci gën a ndaw sax mais il faut ñu joxante cer ok dañuy delluwaat rek ci loolu pour dernière question bi mooy ndax kon ban leeral assurance ngay jox population de Ngoundiane concernant produit bi ak ancien projet bi ban leeral ngay tënk rek nga def ko pour ñëpp mën a xam waaw tënk ci tënk ancien projet bi loolu nañ jàppale mu ngi à l'eau li tubaab di wax ça loolu tombé na à l'eau parce que maire moo waxoon benn doomu Ngoundiane moo ko waxoon ku ci opposé du ma ko def mais ñi ci opposé wu ut na benn doomu Ngoundiane ça veut dire que loolu du ko def te nag bu ñu waxantee dëgg xam nañ ne mbay lu mu nar a def da lay ne dama koy def su la nee du ma ko def tam da lay ne du ma ko def
kon jàpp nañ loolu du ko def lii nga xam ne dafa jóge ci kaw ñëw ci ñun ñu bañ ne du fi am assurance bi ñu ciy jox waa Ngoundiane rek mooy ñu ànd ak sérénité ànd ak dal ki nga jiital benn mandat ñaari mandat ñetti mandat mosul jël dara lu ñaaw indi ko ci commune wax dëgg si yàlla du tey la koy def surtout ay famille ay doomam ay rakam nekk ko ñu ànd ak dal nga xam ne ñaa ko jël indi ko pexe bañ def ba indi ko Ngoundiane dinañ def pexe ba ko raw ba génn waat ko Ngoundiane ainsi la vie continue ku ne dem ci say activité quoi beneen bi ñuy différencier la politique ak la vie sociale politique dafa am temps instant yi ñu ne certes dimanche démb lañ doon def élection au conseil des collectivités territoriales waaye loolu jàll na li des nag nekkatuñ ci politique li ñu war a jublu nan la ñuy defaree Ngoundiane nan la ñuy promouvoir ay doomu Ngoundiane ñi nga xam ne tey ñu ngi yëngatu ñii nekk ci opposition ñii nekk pouvoir ñii nekk ay entrepreneur ñii nekk leneen nan lañ leen di promouvoir ba pàcc boo dem benn doomu Ngoundiane am fa doon loolu du ndam ci ñu mais xanaa suma dee politicien ma jàpp ne projet politique mooy naa def ay vidéo fen mais au moins mais naay def ay vidéo ma wax ci biram ma wax ci jaar-jaaru biram loolu au moins Isma mi nekk ndaw xamul kan mooy biram dina ko motiver mu roy ci biram naa def vidéo wax ci Abdou Salam moo def lii jaar na fii lii la ki nekk ndaw gis ne li ñu wax ci Abdou Salam doy na pour mu roy ko dina ko roy. je pense que Ngoundiane bari na loo xam ne mun nañ ci def ay vidéo wax ci mun nañ ci toog waxtaan ci mu nekk intérêt Ngoundiane par exemple carrière bi liñ ci war a wax xëjul fenn liñ ciy am sant nañ ci yàlla nag avec taxawaayu suñuy autorité mais war na ëpp noonu tënkal rek war na mën a ëpp noonu ak leneen man daal suma sañoon ñuy waxtaane loo xam ne intérêt Ngoundiane lay doon te ñu bay loo xam ne amul benn njariñ ñu bañ a doon nag ay yettu xeexukaay gis nga ko am fula ne ci commune am di liggéey yow amal fula ne ci sa commune di liggéey mais ñu jël la comme morcé fobeerukaay bu dara yëngatoo ñu ne la demal saaga bu dara yëngatoo ñu ne la demal saaga bu yàggee nag boo saagaatee famille jàmbur ñu saaga sa famille ba mu tooy xat toog di la déglu nag. jërëjëf kon mbokk yi donc mu nekkoon Isma Tine doon indi ay leeral rek ci produit Nutran bi nga xamante ne moo jur coow li Ngoundiane démb ak tey mu wax ci lu am solo nag mooy rek ne produit bi muy ñëw foofu ci Ngoundiane autorité étatique yi yegguñu ko maanaam autorité bokk municipale yi ak bu ñu waxee ñooñu mooy le maire ak le gouverneur le sous-préfet ñoom ñëpp yegguñu ko maire nag ginnaaw ba mu ko yegee rek def na ci lim ci war a def mooy joxe na ordre ngir rek daal ñu jële ko ci périmètre bu Ngoundiane kon yaakaar naa loolu lu leer la voilà concernant nag ñi nga xamante ne aussi ñooy ndaw Ngoundiane yi ñun du leen di wax rek en tant que aussi ay citoyen ay mbokk nañu waxtaan suñu biir waaye nag lu ñu war a bañ nañ ko bañ ci dëgg waaye itam lu ñu war a séddoo ci xalaat nañ ko waxtaan ci xalaat ndax Ngoundiane suñu Ngoundiane la ñun ñëpp ñoo ko bokk kenn ku nekk da ci am wàll voilà kon Ngoundiane Info TV moo leen di jaajëfal Salam TV di leen ubbil suñu buntu nag voilà kenn ku ne rek saa boo buggee yëkkati kàddu ñu ngi fii di leen xaar tëdd njaaxaanaay asalaamaaleykum. jërëjëf.